Assalamualaikum warahmatullah. Mbooloo mi ñu ngi nii ñëpp ñu ngi leen di ziar di leen ñaanal jàmm di ko ñaanal suñu bopp. am na mbokk mu ñu doon laaj ci wàllu laaj. waaw dañu doon laaj ci wàllu laaj ndax dégg na sax nee na ñu wax ci tàmbali keroog ba mbas mi duggee ci réew mi wala duggee sax ci àdduna si am ñu wax ne laaj mën na cee dimbale nit ba xëy na du jàngoro ji ba yegg si ci moom. ñu doon laaj sunu xalaat ci loolu. waaw duñ ci wax sunu xalaat waaye lañ cee wax mooy li tege ci xam-xam. ndax bañ ñun dégg nañ wax ji am sax ñu génnoon di ko weddi naan nag nit ñi moytu lañ dégg gëm koog waaw coow li ni kur li ci am solo mooy nit tamit bu waxee sooy weddi li mu waxit na nga indi preuve yi tax nga weddi ko. kon nag ñun li ñuy dëggal mooy laaj lépp luy virus mën na cee musal nit. waaw waxaguma nag day faj covid beeg yooyu man yeggaguma foofu dama ne rek ci wàllu muslaay mën na musal nit. waaw la koy faj nag yooyu xëy na buñ ci bëggee dëglu ñi xam gàncax suñuy dëgloo rek kenn ku ne am loo ci joxe wala loo ci wax waaye yegguma. waaye ci aaru xanaa sañ nañ ne kenn ku ne ko bëgg a aaru ñu jox la ci suñu xalaat ci lii ñu waxoon ci laaj lu tax mu mën a aaree ci virus. soo demee ci laaj dafa am li ñuy tuddee allicine moom moo composé laaj moom mooy principe actif bi. garab goo gis dafa am principe actif. gis nga laaj garab la moo tax dañ naan laaj c'est un aliment médicament la ñuy jëfandikoo ci lekk la waaye garab la laaj dafay faj. allicine boobu nekk ci laaj nga xam ne moo composé laaj dafa am ñaar yu am solo wala ñaari njëriñ yi ci ëpp solo mooy dafay doole say soldaaru yaram dafay rey virus. waaw day faagaagal virus. waaw moo tax grippe yu sewaan yeeg yenn xeetu soj yeeg waaw yooyu yëpp rek laaj mën na ci dara. waaw kon nag ëpp naa weddi. waaw su dee yaa ngi jëfandikoo laaj dafay dooleel li ñuy tuddee lymphocyte T. ndax ñun loolu dañ koy dëggal ne mën naa aare ci jàngoro ji waaye du ñeem ci dëggal ko dañuy wax lu tax. soo demee ci laaj nag su dee yaa ngi jëfandikoo laaj dafay dolli lymphocyte T yooyu nga xam ne mooy nekk ci sa deret. lymphocyte T composant la ci yooyu ñu tuddee globule blanc nga xam ne moom tamit dafay dooleel say soldaaru yaram. léegi nag booy jëfandikoo laaj dafay gën a dooleel yooyu. waaw te lymphocyte T yooyu niñ gën a am doole rek mën laa aar ci virus. niñ gën a amee doole mën laa gën a aar ci virus dañuy aaree ci virus moom lymphocyte T yooyu. leen li ci topp mooy su dee yaa ngi jëfandikoo kon laaj dafay dooleel sa lymphocyte T yooyu benn waaye lymphocyte T yooyu tamit bu ñu amee doole dañu am effet cytotoxique. xam nga effet cytotoxique boo ko doon tekki mooy day rey lépp li nga xam ne lu toxique la tooke la gu la dugg. moo tax laaj yéeme. moo tax toog fi ñu naan la laaj baax na mën nga di ko jël nga di ko weddeeg yooyu te tegoo ko fenn ëpp naa def. laaj baax na de waaw kon nag laaj mën naa aare ci lii xew ci jamono waaye ci bépp virus boo dégg nga bëgg ci moytu di jëfandikoo laaj su ci yàlla àndee mën nga ci mucc ëpp naa xeeb. waaw léegi nag nañuy jëfandikoo laaj bi bëri na laaj façon jëfandikoo mais ñaar daal moom la xam ne dara gënu leen ci. ndax laaj dara gënu ko su dee yaa ngi koy boole ak lem nga jël benn guusu laaj benn kembu laaj boo xoolee laaj nga génnee ci benn feraj ko ba mu sew boole ko kuddu ndaw lem jàllale ko suba su ne rek balaa ngaa lekk dara mu jiitu sa biir mën na laa aar ci virus yu bëri ba du yegg si ci yow. jarul nag nga def ko comme garab booy naan rek bés bu ne waaw xëy na semaine bi boo ko defee ñetti yoon baax na. waaw nga noppalu diir. waaw boo ko defee tamit xëy na lu mat fukki fan ak juróom nga di ko jël semaine bu ne ñetti yoon it waaw ba mu nekk ñaar ba ñetti semaine bopp laa bëgg a wax dina doy. xëy na jël nga jëlee la mën a aar. waaw bu boobaa boo toogee ba jëmee jamono nga bëggaat jëlaat laaj mën nga jël. waaw beneen bi nga xam ne nag moo gënati nag ci wàllu jëfandikoo laaj su dee bëgg ngaa mucc ci virus yi ak bu mu ci mën a doon. waaw waxuma virusu covid bi rek de virus bu mu mën a doon da ngay fexe am vinaigre de cidre ak lem ak laaj nga boole leen. vinaigre de cidre yow mi nga xamul mooy vinaigre pomme
waaw vinaigre pomme ngay wax boo koy wër. noo koy jëfandikoo wutal ci lem kaasu ataaya nga wut ci vinaigre de cidre boobu ñaari kaasu ataaya nga boole leen nga def ci juróom-ñaari kemb laaj waaw nga tëmbal ko ci biir rek nga jaxase lépp tëj ko tëj bu dëgër def ko ci butéelu verre buy tëju bu baax nga denc ko fu sedd saa boo yeewoo yow ci loolu nga defar naan ci ñaari kudd yu ndaw balaa ngaa lekk dara waaw soo demee ba sa yaram min ko sax mën ngay def saa boo yeewoo jël ci kudd gu mag waaye mën ngay tàmbali ci dose bu ndaw boobu ñaari kudd yu ndaw boo koy def laaj boobu ngay jël composition boobu ngay jëfandikoo bokk garantir da lay garantir ne moom aar na la ci lépp luy virus waaw su dee soob na yàlla lépp luy virus moom bu ñëwee dañ la fi romb waaw kon nag mbokk mi ko doon wax na dëgg laaj lu mat a fonk la su dee da ngaa bëgg a fekku ci ay jàngoro yu bëri waaye surtout jàngoro yi nga xam ne ay virus ñoo koy tegee waaw kon nag loolu lu ñuy dëggal la lu am solo la lu mat a leeral la waaw laaj nag contre indication yi ci nekk mooy ku amee ulcère bu métti ñu ne la wàññi ko ndax mën na koo yëngal ci yenn cas yi rek wala kii tension di wàcc fu mu toll waaw te souvent boo ko boolee vinaigre de cidre ak lem bi day mel ni lu wàññi sax doole laaj boobu nga xam ne mën na yëngal yenn jafe-jafe yi nit ñi am ci estomac waaye daal liñ ci bëggoon leeral rek mooy protection bu mag la contre tout type de virus bépp virus laaj mën na la ci aar léegi ndax loolu boo ko defee rek mën naa faj jàngoro jég loolu moom dañ ciy bëgg a tey ñun ba ci kanam asalaamaaleykum wa rahmatullah